que gis nañ ñi nga xam ne dañaa transhumant woon yëpp dem si nga wuy ji ki nga xam ne mooy Macky Sall également dañuy cité exemple bu gën a récent muy Bamba Fall dañaa perte seen gox. yoo fi golo la transhumé yoo fi golo la golo ko moom te golo moom liñ ko gën a xamee yàq rek waaye nag xam nga su ma nee yoo fi golo la golo mooy xool ni fii naat na mu kej ko lekk ko ba mu jeex muy xaw a am sécheresse yooyu mu tëb tuxu dem ci beneen gox soit comme quoi kan ngay waxal non bul tudd Bamba rek Bamba du Bamba dong Bamba kay xanaa da cee xaw a ñaaw làmmiñ rek mais ñi transhumé buñ leen di compter du jeex yéen fan ngeen di fàtte Xafur Touré man moo ma ci gën a frappé moom transhumance am ak ñeneen ñoo xamante ni ana ki nekk Dagana waxuma Aïssata Tall Sall ñoom sax mën nañ ni xaj na le fa ñu nekk wane nañ ni gañe nañu fa l'erreur bi mu def rek moom Aïssata Tall mooy ubbi gémmiñam naan way dafa war a nekk président à vie dafa dugg na fii génn na fii yu kenn xamul te yow li nga war a njëkk a régler mooy diaspora bi ministre boo xamante ni dañ la jox diaspora bi ñu tulli la fa ba bal bi ba léegi eggagul suuf loolu dafa war a doy Sénégal buñ ko dakkalee fa lillahi alhamdu buñ ko dakkalul affaire u ñàkk ngor dana fi jeex affaire u goree di xoolal Bamba tey Bamba xeex na yaayu xale boobu nekk député léegi lu ndaw soosu dajul ci àdduna amul du ma wax lu ma xamul politiquement xeex na ko ba xeex ko fu mu xamul ba yàlla dogal ruuxam dem barzak yàlla na ko yàlla wooye fa la suuf tey anamu mbir ma dellu si na bal ba demoon démb dellu si na tey doomam nekk kilifa et alors ak ñeneen moo tax bi may dégg ndeysaan ka nekk plateau naan waaw nañu préparer dimanche à partir de lundi ñun te gis nga dañu wax lu dul dëgg dañu fen Macky Sall ne ko woy booy bi Barthélemy ñun ñoo ko mënal dara parce que ñun ak moom la démb tey yàq deru Barthélemy ci kanamu Macky Sall yàq deru Ousmane Sonko ci kanamu population yi gaa ñu wan leen seen bopp te yaakaar naa saf na ci sap waaw dégg naa ko nag gis naa benn vidéo bu muy génn naa nga yaakaar ni man mii damay buuse wala damay dem feneen ma ne ko yow soxlawuñ sa buuse nañu toog rek na la yàlla dimbale ba 2024 fekk la fi. xam nga transhumance suñ koy wax duñ yem kese ñi nga xam ne ñoo jugee si opposition dem fee dañuy wax aussi ñi nga xam ne dañaa joxewoon confiance ba ñëpp gëm leen comme opposition am na ñoo xam ne coalition Yewwi Askan Wi moo leen faloon jamono local bi ñu gis ne ba local yi jàllee dañaa dem transhumance est-ce que loolu waruñ ko bàyyi xel si législative yi. non ñooñu ñëpp tey lu mu wane ñooñu ñëpp laa boole benn canal bi dangaa tudd ñii rek ma tontu la ci ñii mais gis nga ñooñu ñàkk nañ buum ñàkk leste ga xam nga lan lañ dese seen fauteuil boobu ñu toog que ça soit mairie wala lu mënti doon xaj na lee bi yóbboo ñu góorgóorlu ci ñaari at yi ñu def ci wala boog ñaata weer 18 mois xaw ma 17 mois xaw ma 15 mois nañ ci def lu ñu mën dañu bàyyi xel nag ni léegi assemblée nationale dañuy contrôler yenn yi loi yi dañ koy contrôler yenn yi ñuy doxal ci suuf dañ koy contrôler defuñu ko nag pour xeexante wala fajante mer wala xeexante déedéet mais na rang bi jub rek bu rang bi jubee yow Matar nga mën ci jariñu ba këla nekk RTS espèce de nit boobu du lay yàpp ba di wax loo xamante ni publiquement day nekk loo xamante ni jaaduwul parce que RTS am nga ca part man am naa ci part keneen am na ci part looloo tax ñu tontu leen mais transhumé man bëgguma sax koy tudd moo boobu buy naaj nekkal fa nga nekkoon buy nuñ koy tuddeeti buy jant bi di làqatu nekkal fa nga nekkoon ëllëg nit ñi tagg la nit ñi yëkkati la te ku yàgg ci teen nag baag fekk la fa waaye gore di rekk fi nekk waaw saaga Macky Sall démb tagg ko tey man loolu mënuma ko comprendre Bamba lu mu fi waxul Macky Sall dafa am lu mu fi waxul lu mu ko traité wul amul dem naa toog biir meereem wéet ak moom lu mu traité wul Macky Sall amul tey mu wëlbatiku ne dañ ko yeex a am loolu foo ko teg c'est parce que Barthélemy Dias la mënta teg ci bët la mënta supporter nga xam ci lu bëree bëri yàgg cee waxtaan ak moom lu bëree bëri yàgg taxaw naan man Barth billaay man mii soo am war di ni bugguma mu nekk maire de Dakar su ma sañoon Barth ma ne ko gis nga bàyyil tata bi mu tëdd te nga fexee ñëw
jiboog sa waa ji parce que l'avenir u Dakar yàlla dogal na billahi noonu laa ko yàgg a wax avenir u Dakar yàlla dogal na mu ngi koy teg ci loxo Barthélemy Toye Dias tey wane na ko 100 000 voix non projet yi du yokk ko duñ ko ci xaar da nga naan danañ ko fekk ci biir projet yi mu yokk xam nga lu ñu gàllankoor état moo ñu gàllankoor Makhtar ma waxal la ko tey man jege naa ko nekk naa biir mairie de Dakar autorité la maanaam maire la commune bii ma nekk adjoint au maire la dama ni la lu boleke maire yi acte 3 bi ñu rëddal bokk na ci lu boleke maire de Dakar Macky Sall mooy njiit la ci yu bëri bëri foo ma ci laaj ma ni la bu ñu ko débloqué woon tey nëga ni Ndakaaru Macky Sall buggul Dakar waa Dakar war nañ ko ne ko bëggooñu ñun bëgguñu la ñoo la gën a bañ xam nga buy dem naan benn ville bu bees jam ñaajo ci jël di fa xëpp addunay milliards te loolu taxul mu fi yow nga yor stade bu mel ne Demba Diop mais Makhtar yow nga yor stade bu mel ne Amitié Makhtar yow nga yor aéroport bi mais lan la waa Dakar def ki ñu tuddee Macky Sall ba tax lii yëpp mu taxaw bëgg leen ko xañ bëgg ko def loo xamante léegi boo demee aéroport de Dakar daggoon nañ ko ay terrain ba tey jii mënoon nañ ko denc mu nekk deuxième aéroport wala premier aéroport wala aéroport militaire nga xam ne autorité buy wàcc dana mën a wàcc foofu jubari biir palais mais Makhtar fan la ñu nekk ñun Makhtar da ngeen di poser question Macky Sall lan la ko waa Ndakaaru def waa Ndakaaru nag tontu nañ ko dégg naa nag ci yenn ci nitam yi ñu naan na arrêté BRT bi bu ko arrêté day am na ñoo xamante ni danañu jóg Makhtar de ngir gëstu lan la ca def ak fu mu toll buñ ko indil yoonu ndëgg sërëx wala yoonu fële nuñ koy tuddeeti fële ñaay cokkeer la fa nekk yoonu rëbës ñemewul kaso nag ba muy toog ci xalif général des mourides di fa yuux naan ko kaso rek laa ragal kon ñooñu buñ ko wutal ndëgg sërëx googu na ñëw eggale BRT bi waa Dakar à l'instant bëgg naa leen. loo wax ci Dakar instant. mais dama ni ca kaw ca kanam. lamp yi tàkk na. ndar ràññ. mooy site bu baax bi ndekete man musuma yoo tot nekk site bu wóor baa ngi nii site bii nga xamante ni boo ko dégloo sam xel dal set nanu wir nanu te la ñuy wax baax na information yu baax dañuy joxe Dakar a ngi nii. Dakar instant la ñuy bëggee ci Sénégal. Dakar instant, vivons l'instant.